sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine fukki fan ak juróom ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko. fukki fan ak juróom ci weer wu nekk dis ca yeggale ab sëy dis ca tukki. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga nu soppaloo ak ngëm, yàlla na nga ko taaral ci sunuy xol. yàlla na nga nu bañloo ak kéefar ak kàccoor ak moy. yàlla na nga nu boole ci way jub ñi. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan waj'alna min ar-rashidin. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan waj'alna min ar-rashidin. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul jenn waay juy def bàkkaar daa di jug laablu julli ñaari rakka jéggalu boroomam lu dul ne sunu boroom da koo jéggal. xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa min rajulin yudnibu zanba thumma yaquumu fa yatatahhar thumma yusalli thumma yastaghfirullah illa ghafara lah. rawaahu Tirmidi. waxtu julli suba waxtoon dana tàbbi 5h41, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar 13h31, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. takkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. timis 19h15, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. gee 20h26, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. di so 19h11, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.